mbokk yi asalaamaaleykum amati mbégte daje ak yéen fii ci ANACIM fas yéene dégtal seen xibaar météo xibaar yoo xam ni démb nemmeeku woon nañu poussière ci xaaju réew mi nga xam ni jëmale ko ci soow waaye poussière boobu mi ngi commencé di deñ te suba incha allah war nañ mën a am gis-gis maanaam visibilité boo xam ni dina leer nañ waaye nag ci leneen actualité météo li ci nar a gën a fës mooy seddaay goo xam ni ji guddi gi jàpp suba teel bi waaye fi ñu ko nar a gën a nemmeeku mooy xaaju réew mi nga xam ni dina dem ba côté soow maanaam daanaka di ko dalee ci Saint-Louis dem ba Ziguinchor ci digg bëccëg bi ci àllarba bi mbokk yi tàngaay bu tar lañ nar nemmeeku nañ ko gisee woon fan yee passé waaye nag fi mu nar a gën a fës mooy digg réew mi jàpp penku moomu sax ca Bakel nañ fa nar a nemmeeku fan ñeent fukki degré ak juróom ñu xool suñu natal image satellite ak ngelaw loo xam ne mi ngi wéy di jugee ci côté Mauritanie daal di egsi ci réew mi ak alizé boo xam ne ba tey mi ngi ñoo ngi koy séentu ci côté nord dëkk bi jàpp Ndakaaru niir yoo xam ne mi ngi wéy di défilé ci côté nord bi waaye nag ci côté bët saalum réew mi jàpp penku côté Kédougou jàpp Bakel foofu la niir nar xaw a tàkkoo tuuti ñu xool mbokk yi suñu température yi nga xam ni guddi gi la jàpp suba teel bi nañ leen ko waxoon ba leen xoole xaaju réew mi jëm ba côté soow daanaka foofu la na seddaay bi gën a nar liñ ko nar gën a nemmeeku ndax ci Thiès daañu fa am fukki degré ak juróom-ñett fukki degré ak juróom-ñeent ñu am ko diggante Saint-Louis Louga jàpp Ziguinchor waaye nag ñu am ñaar fukki degré diggante Ndakaaru Mbour jàpp Fatick ci diggi réew mi ñu am ñaar fukki degré ak juróom ci Kaffrine jàpp ñaar fukki degré ak ñaar ci Diourbel waaye ñaar fukki degré ak ñeent ci Linguère Kaolack moom am ñaar fukki degré ak ñett bu ñu demee nag ci bët saalum réew mi diggante Sédhiou jàpp Kolda ñu am foofu ñaari fukki degré ak juróom diggante Tambacounda jàpp Kédougou te foofu seddaay bi daanaka tàngaay lañ nar a amee ci guddi gi ndax foofu dañ fa am ñaari fukki degré ak juróom-ñett jàpp ñaari fukki degré ak juróom-ñeent ci Kédougou bu ñu demee nag ci penku réew mi ñu am fa ñaari fukki degré ak juróom diggante Bakel jàpp Matam waaye ñaari fukki degré ak ñett ñu am ko ci Podor bëccëg bi àllarba bi nañ leen ko waxee woon tàngaay bu xaw a tàkku lañ nar nemmeeku ne mu amee woon fan yëpp ndax bu ñu xoolee ca Bakel foofu daañu fa am ñeent fukki degré ak juróom te muy tàngaay boo xam ne wax dëgg yàlla xaw na tar loolu ñu annaw nag ci Kaffrine foofu ñu am fa ñeent fukki degré ak ñeent Tambacounda am ñeent fukki degré ak ñett Bakel te Kédougou am ñeent fukki degré ak benn ci bët saalumu réew mi ñu am ñeent fukki degré ak ñaar diggante Sédhiou jàpp Kolda waaye ñeent fukki degré ñu am ko ci Ziguinchor li ko dalee nag mbokk yi ci bët gànnaaru réew mi jàpp côté soow daanaka foofu tàngaay bi dina fa xaw a yemamaay ndax ñaar fukki degré ak benn li ñu nar a am ci Ndakaaru fanweer degré ak juróom ñu am ko ci Thiès jàpp Saint-Louis waaye fanweer degré ak ñeent ci Louga waaye fanweer degré ak juróom-ñaar ci Podor mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci suñu xibaari météo yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko ñu leen ñaan ngeen wéy di ñu topp ci suñu xarale yees yi ndax ngeen fas yéene am xibaar yoo xam ne moo gën a mucc ayib di leen sant di leen gërëm bu baax di leen ñaan guddi jàmm ak salaam